Senegal barke Nabil Mustapha lama fay am zone awmu ko ci benn dekk ma ngi sant yalla leda koor deggal nama savon deggal nama crème de visage deggal nama le gel de douche deggal nama te luma ca jaay mu jaar luma ca jam mu jaar suma bamay ñew ni may waxe ak yeen 50 brigo leda koor la jam 50 brigo sabu 3 crème de visage 3 crème mes pieds lepp la jamb dama sadde sama depo ba sama depo mënu teuj ma kanaré ko joxé ciabi bi ñuy ron di jaay buma démé ni may waxé gën barki Nabil Mustapha ay million la fay fekk mu teut kon koku warul tit kon koku warul fokalé koku warul dem benn dëkk waye dimbali samay moromu jigen ndax jigen dafa wara am dignité jigen dafa wara am fulla jigen dafa wara am personnalité bo démé ba sinap jakarlo sa greffage bi war nga xam ci nan nga ko amé xam nga ci nan nga ko amé dignité ñak ko dignité ñak ko han ramas chambabel allo ma wa noné ma ngi ni ma la raw wa ramas bi ba sene ñak ci ku carré bu ko yépp bi bëgg na ci bé wa amul problème kon ku carré bu rouge bi na la ko ñëjël ak ramas 3 Wow, bobu dina la japp wow. Amul ben problème ci ambabel, mang la koy dencal. Okay. 50000 la len koy jaayé bi ni ma chérie, néna len ngeen top mam jaay sa bo, mam jaay sa bo soxorul iñanul. Té néna la buma soxorul iñan képp ku génn ci man rek. Do mel ni nga mel. Dama lay natal ci sama gayne natal la ci sama bari histoire natal la ci sa jambarte neena la xalé yi genn ci man lepp ciowli limi bari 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 lu len way meuna waxali di ngeen wax jambarte ak fulla ak fayda ak personnalité waye da no nango liggey ndax neena la dom bu magge debit debit ndayam te dom nday da ca for ndax ku koy nampal da koy xol te kuma ci nampal dama dama dag ma xol jaxral kon xalé yepp ni liggey nima bëgg ken natal xel ñepp liggey la travail ko pay ki ni magge ko ko pay ri tanu yalla ak baxam nonu tapé xol yi té xamni yalla limu yor momuko yalla xamul mam jaay sa bo jaamam la xam du may mam jaay sa bo bayi kenen ndax yalla defaluma ko li tax mu war ma sedd bayi kenen waye nak nonu tapé xol yi nak té wañi bagage yi romas bi wotaleen 60 400 yalla lima koy waxe sax jor sumay ñew damay indi sama xaaliss duma xaar réservation wax deug yalla su ngeen déggé ñuy wax réservation xam nga lan mo tax comme buñu jël bagage nit day ñew ne bëgg na li bind leen ma nga bind ko mu ñew diko wo mu naan la dugg na fi jenn na fi wala qu'est ce que ça passe que ça t'a dit légui dañu obliger yow bo waxe da nga bëgg dañ naan la duggal sa réservation ndax bo duggalé sa réservation bu la wowe di nga ñew force bu la wowe di nga ñew l'essentiel lenn rek mo mëna tax nga jot sa xaaliss moy bagage bi amul pointeur bi nga bëgg amul wala pointeur bi nga bëggoon amul wala bagage bi nga bëggoon amul sur le sang da ngay jëg wat jotat sa ñeuf ci kattanu yalla ak baax ma amul lenn luñu lekkal doomu adam ndax nak man neena len dignité moma sonal ba tax na ma lo xamni lewut ci adina duma ko lek waye rawati na bobu géré ba bodo dak ko bayam xolal e man nya xé xala ya nya legi mina dañu ñew rek tag direct bi nak parce que je suis fatigué je suis vraiment fatigué a tomorrow rek do da di ñewat ci yeneen facet ci yeneen bagage yu bax ci yeneen bagage yu normal neena le bu ngeen te courager wu ñu do da courager ndax yeneen mi ci taxal tok
menyelesaikan masalah. Lui bi day daali daaru rew mi day daali yomb kontan na di len wax ci tam for I love you I don't know. Numéro bi demul xamna da ngeen insister rek da ngeen insister parce que réservation da ngeen mais 70 bi mom la man da ami ñay xawma loy joy.